asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. xam naa xabaar a ngi nii boo xam ne bii 7 heures du matin ba léegi maa ngi ko bëggoon a dugal ci groupe bi waaye xam nga rek tabarkàlla jamono bi xawoon a xat lool te noonu kay xabaar bi nag dafa jëm ci wàllu immigration wala migration clandestine bi ñiy tukki di ko faral di nëbb waaw ñuy tey di dugg ci mbëkk mi daal barsa wala barsaq bi pour ñu fàttali ne loolu du Sénégal rek ndax fi ñu toll nii tembe ci Arabie Saoudite kenn ku nekk xam na ne seen diggante ak Yémen dañoo am frontière ci xeex bi ak fan yee ñu génn ba léegi sax dafay xaw a dal rek am na migrants yu bari yoo xam ne dañoo jóge woon Éthiopie jaar foofule dem ci Corne Afrique bi ci Afrique de l'Est boobu ngir dugg ci territoire Arabie Saoudite bi nga xam ne moo di maanaam ci gàttal Makkatal Mukarrama loolu nag dafa indi ay histoire yu doy waar. la mu indi mooy garde frontière yu Arabie Saoudite dañoo faat ay centaines de personnes waxuma ay dizaines ay centaines bi ci gën a néew mën na 98 ci ay doomu aadama yoo xam ne ñi ngi jóge woon Éthiopie ñenn ñi jóge fële nga xamee ne moo di Tchad. ñoom nag dañ cee boolewul négocier ndax ñoom ban xamee ne ñii seen yéene ndax am na ci ñu jàppoon ba enquêté leen ñeen jàppit xamoon ne leen Arabie Saoudite lañ bëggoon a dugg ñenn jóge Éthiopie ndax xam nga Éthiopie tamit jamono yi la ñu génn xawoon na tàng jëpp ba léegi sax ba ngay dem boori Érythrée ak xeex yi am foofule fan yi sax lañ tàmbali waatoon di waxtaan ci seen frontière boobu. léegi nag daw làq yooyu nga xam ne am na ci ñooñ ci biir daw làq yi ñoom guerre bee leen dàq mais am na ci jeunesse bi ñoo xam ne ñii ñenn ñi dañoo jógee Yémen ñenn ñi jógee Éthiopie surtout éthiopiens yi nag ñoo ci ëppoon. Arabie Saoudite nag ñoom buñ leen jàppee au lieu ñu yóbbu leen ci kaso yi wala ñu def ni migration bi mais dañ leen a fetal waaw am na ci lim bu takk boo xam ne bi jege na téeméer nit yoo xam ci waa Éthiopie dañ leen a rey. am na ci ñooñu itam la ci gën a metteeti gën caa metteeti bala ñu leen doon tiire balu fetal yi sécurité bu Arabie Saoudite dañ leen doon laaj fan nga bëgg ñu tiire la fa bal bi xoolal jooju wax ju doy waar. am na ci loolu nag enquête la boo xam ne bii waa Human Rights Watch ñoom ñoo ko wax maanaam ñi nga xamee ne dañuy yëngu ci wàllu ak doomu aadama ak yoon ak benn ONG boo xam ne bii day yëngu ci wàllu frontière yeeg li jëm ci wàllu migration beeg ñiy tukki ci barsaq am na ci ñooñ lu jiitu ñu leen di dóor balu fetal dañ leen wax ne leen fan ngeen bëgg ñu dóor fa bal bi li may wax ni garde côte yu sécurité saoudienne bi ñoo ko def rey ci ñu bari ñii ngi jóge woon Éthiopie ñii ngi jóge woon boori Érythrée ñii ngi jóge woon itam fële nga xam ne moo di Yémen. kon liñ ciy jànge rek mooy ndekete woo migration clandestine bi dëgg la yàgg na ci àddina te tàmbalewul ci Sénégal rek waaye nag ñu xam ne Arabie Saoudite moom def na ci daal liggéey boo xam ne bi respecté wul dara droit de l'homme. xabaar baa ngoog ni Sénégal ñàkk ay doomam nag metti na lool surtout la xawoon Fass Boye la ci aju ba gaal gi fa jóge woon ban gis ko ci côte Cap-Vert bi juróom-ñaari néew yoo xam ni moom mënatul leen indi Sénégal sept corps yoo xam ne dañoo toll ci nekkin woo xam ne melakaan woo xam ne wii médecins yi nekk ci Cap-Vert nee nañ mënuñu leen a delloo si ci réew mi moo tax foofu lañ leen di denc seeni bokk duñ leen gisaat waaye Arabie Saoudite moom dañoo fetal ñoom nekkuñu fa sax di xaar naan midi ak 1 heure ak 2 heures ñu ci bari dañ leen a rey bàyyi leen ci frontière bi ñeneen ñu suur leen ci suuf si loolu daal la garde côte yu Arabie Saoudite def salaamaaleykum